indil leen ay révélation yu bare yoo xam ni vraiment xaj na ci conteneur révélation yooyu nag bari na ci yoo xam ni mi ngi nekk di am nii mi ngi nekk di am saa su ne benn ci li ma waxoon di feeñ saa su ne nag saa su ne xëy na buñ koy wax dañoo jiitu suñu jamono wax nañ loo xam ni avant la mais wax nañ loo xam ne ñëwagut wax nañ loo xam ne am na mais sénégalais yëguñu ko ba dem na tey plus que ñuy dem temps bi di dem moom mooy meilleur juge di génne lu bari ci lu ñu waxoon alhamdulillah parce que xam nañ ni waxantu wuñu te lépp lu ñu waxoon jàll nañ ci mais werante wuñ ci parce que dañu xam ni lu dëggu la lu tegu ci temps la lu nit mënul dindi la mais temps bi moo koy édifier moo tax damay tàyyi sax di wax maintenant ci ay révélation j'en ai assez yor naa révélation sur révélation des révélations kii def na lii kii moo ko def nii kii dugg na fii kii jël na fii lii dafa bëri j'en ai trop donné am na sax yu bëri yoo xam ni bugguma ko sax joxe parce que am na leen lu mun a def wala lu muy yàq moo gën a bëri ma préféré téye ko waaye lépp li nga xam ne jot nañ ko wax depuis avril ba suñ jonn yàllay tey ni ñuy gën di dundee ñuy gis ni lépp dëgg la histoire bi nga xam ne mooy hôpital la Dantec mais waxoon naa leen ko kan moo fi njëkk a wax ne la Dantec jaay nañ ci ginnaaw yëpp kan la boobu benn journaliste Sénégal wala benn doomu aadama bindul ni la Dantec gars yi dañ ko jaay ci ginnaaw yëpp jëm ca géej ga kan moo ko fi waxoon kan après wax leen kiñ ko jaay naar biñ ko jaay après tant de mois journalistes yi commencé bind il paraît que jaay nañ la Dantec ay naar ay naar yu jóge fee ay nangam fekk xoola wax naa leen ko depuis avril taxawee na le ñuy dem di dem ba tey jii ñu génn leen la Dantec jël la Dantec téye ko ne dañ koy defaraat dañ see nangam ak nangam mais loolu bu ma koy alerté Sénégal wërngal këpp amul ku ci wax tey le temps nous a donné raison que la ñu waxoon tey leer na la Dantec tay la nañ ko ngeen ko tay la génn nañ leen te bu d'ici quelques mois ngeen gis foofu ca ginnaaw ay hôtel dinañ fa sax comme dañuy saxal ñoom dañoo yore àll dañuy saxal donc ay hôtel dinañ fa sax leneen li nga xam ni wax nañ ko mooy pompier garage pompier dossier boobu tam wax naa leen ko wax nañ lañ ko jaayee wax décret boobu nan lañ ko signé wax xaalis boobu ñaata la bu jaar ci fondation Servir le Sénégal waxoon nañ leen histoire boobu tamit vous vous rappelez très bien waxoon nañ leen histoire boobu ouais, exactement avec derrière hôpital bi avec le fils du président Amadou Sall bi nekk pompier yaayu Amadou Sall fondation Servir le Sénégal donc yéen ngi leen di wax yëpp ngeen di dégg chaque jour man damay wax li may wax taxawee na bàyyi le temps parce que j'ai confiance au temps je sais que le temps nous édifiera le temps dina leeral li may wax plus que ñuy dem plus que temps bi di mettre les points sur les i donc soxlatul ñuy toogaat di waxaat même chose non chaque jour man li may xam naa ko chaque jour bu firnde bi ñëwee rek ma ne alhamdulilah xëy na sénégalais yi dinañ fàttaliku ni jotoon naa leen alerte ci lii xëy na sénégalais dinañ fàttaliku ni jotoon naa leen alerte ci lii dafa metti nag ci àdduna nga jiitu sa jamono ci yenn information yi parce que Galilée dañoo këppati bopp bi lu tax bu mu leen waxee la terre est ronde dañoo këppati bopp bi ne dof na loolu lay mel rek day mel ni man ab Galilée laa ñëw di leen wax yoo xam ni nit yi dinañ jógee fee ñi naan day fen ki ay kàcc nañ ko kii nañ ko rey nañ këppati bopp bi mais temps bi di édifier temps bi di wone ni
ka ngeen doon wax day lam leen wax leer na ma waxaat leneen depuis l'affaire Adji Sarr ginnaaw ba ma kalaatee lépp ba suñu jon yàlla tey yàlla tamit def dara lu tax yàlla def dara mooy am ay audio yu ca génn loolu muy dil boo xam ni yàqu na ñoom te man waxoon naa leen ne bàyyi leen toogaat fii di wax affaire Adji Sarr jeex na ba ma leen waxee loolu ba léegi amul ba léegi dossier Adji Sarr amul ba suñu jonn yàlla tey woowuñu Sonko ba suñu jonn yàlla tey interrogé wuñu Sonko ba suñu jonn yàlla tey Sonko taxawul di wax ku leen waxoon loolu Adji Sarr dil boobu maa ko yàq yor samay arme téye ñoom kay luñ mën a def mooy ñëw négocier ak man Molla kaay ñu jox la temps nga bàyyi wax yi audio nga bàyyi nanga mais buñ ko laalee rek yàqu affaire Adji Sarr moom nit bu ñuy toog di ci débat sax di ci wax waxi dof man pour man dafa bëri temps dafa bëri énergie kan moo ñëwoon taxaw ne leen dañuy fan amuñu audio amuñu vidéo amuñu tus kan mais APR napp nañ fi Sénégalais yi fitnaal leen fi benn jamono kenn ñemewul ŋaa kenn ñemewul ñëpp ñu leen di gëmloo ni am nañ ay vidéo am nañ ay image ku génn ne leen bàyyi leen fan silib sax amu leen ko bàyyi leen kàcc armée yi détruire mi ngi ci ñun ñu ngi téye taxaw di xaar ñoom xam nañ loolu mën na leen l'affaire Adji Sarr du mujj fenn amul du débat bàyyi leen ko ngir yàlla bàyyi leen Adji Sarr mu toog foofu di lambar li ba temps bi weesu dina comprendre mais yéen bàyyi leen di ci débat ba ñu ñëwee ñu ne Pape Alé nee na septembre Ousmane Sonko gars yi dinañ ko song affaire Adji Sarr man leen man waxoon naa leen ni septembre dina am luy xew waxoon naa leen septembre si la ñuy waajal buñ tegee 14e législature bi Macky Sall da fas yéene teg premier ministre dañuy fexeel Ousmane Sonko mais du affaire Adji Sarr ba ñu ñëwee ne ma Pape Alé loolu wax ma ne ko non ay pexe moom mi ngi fi mais du affaire Adji Sarr de dem leen ngeen dallu ji bu leen ma kenn indil waxu Adji Sarr pexe yi ma ne waa ji fàttalikul waxoon naa leen ne ñoom Macky Sall maa leen ko waxoon fii toog na ci réunion secrète ne jiñ na ci daraje Rasulullah moom du mës a jóg xajal Ousmane Sonko mu toog da ko jiñ da ko saaga dafa saaga mën na leen di Sonko buñ koy ñëw di ko wàccewaat di ko jéem a naxas sax-saxe wala di ko jéem a yàq population bi moo tax ñimeeguñ ko mais pare nañ waxoon leen ne leen ci la ñuy jaaree ci les forces spéciales bi ñu créé ak terrorisme ak tamit sekk daw na ñiy xaar pour mu woo Ousmane Sonko loolu waxoon naa leen ko noonu ñu xool benn traçabilité ne kii am na ñee affaire force spéciale yi loolu moo indi ba ñuy sax rey kii nga xam ne mooy mankabu ba ma leen waxee loolu moo nekk ci loolu la ñuy dox ma waxaatul leen leneen ne leen financement yii ñoom dañ ko tuddee ci dossier bi des financements occultes maanaam ket yi ngeen di def di ko dajale di ko jox kii di Ousmane Sonko ak partem ñoom dañ ko tuddee des financements occultes te loolu dafa am rapport ak terrorisme financement occulte xaalis bi jógee Europe Amérique diaspora bi Sénégal di ko dajale di ko jox Ousmane Sonko wala di ko jox parti Pastef loolu dañ ko bëgg a wooyee benn financement occulte bu lëndëm bu ñu xamul fu mu jógee bu ñu xamul fu mu bàyyeekoo comme si terroristes yi dañ ciy dugalaale seen xaalis comme si jihadistes yi dañ ci dugalaale seen xaalis et cetera et cetera ñu jéem a xool nan la ñuy def ba daane lii di Pastef
ba daane lii di Pastef ci parti boo xam ni dafa recevoir ay financement occulte parti boo xam ni dafa am rapport ak terrorisme parce que jàpp nañ ay jeunes yu doon bugg a exploser ay centrales nucléaires man maa ko tuddee nucléaire entre guillemets ay jeunes yu doon bugg a exploser ay centrales nucléaires ñu jàpp leen ñu doon préparer ay cocktail molotov donc am na cocktail molotov am na association de malfaiteurs am na ay financement occulte am na ay xaalis bu ñu dugal parce que jigéen boobu noonu nga xam ne dañ ko cay jàppaale dañ ne ci moom la xaalis bi jaar te ñoom ci biir dossier bi dañ ne xaalis bi Europe la jógee France dañ ne boo yooyu lu ñu doon waajal ñi leen financé maanaam les forces spéciales ñu naan force spéciale lañ doon waajal acte terroriste boobu lañ doon waajal dañ ko tuddee acte terroriste ci dossier bi acte terroriste lañ doon waajal xaalis bi France la jóge ba mu ñëwee ndaw soosu noonu ñu jàpp moom moo ko recevoir donc ndaw soosu moom moo leen ko wari à travers RIA la jóge France ñëw Sénégal ndaw si recevoir ko moom tamit di ko jox ñële ci ay wari loolu yëpp ci biir dossier bi ña ngi ko monté ñoom loolu moo tax Sonko di leen wax ne am na ku nekk ci ambassade France ba Sénégal ba nekk France bokk na ci ñuy rédiger kooku dafa bind ni xaalis bi fii la jóge fii France dem fa foofu ñuy financer ay jeunes yu bokk ci moo tax jour boobu boo leen seetloo jour bi ñuy jàpp boo yooyu policiers yi ñëw nañ ci siège yu Pastef di dajji bunt bi jour boobu dossier boobu noonu dafa yàgg de wax naa leen ne leen septembre waxoon naa leen dem leen ci samay live ngeen fàttali ko septembre am na la ñuy waajal jour boobu policiers yi dem nañ fa gendarme yi di dajji di yéem a dajji siège social u Pastef pour dugg fa loolu moo tax Sonko ne leen préparez-vous armez-vous waajal leen ko ndax gars yi dañuy ñëw de lenn moo fi nekk ñoom mënuñu dem élection Sonko di dem en 2019 du bii de en 2000 bii passé nii ak bii 2009 ak bii du benn ñoom bëgguñu dem ak Sonko ñoom benn ma wax leen dara ma yombalal leen ko en fait ñoom nee nañ Sonko du dem ci élection yii présidentielle yii ñoom nee nañ du dem